xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 démb ci forum bi nga xam ne moom la réewu Sénégal di daan organiser te son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko doon présider te lu ko tax a jug moom mooy ba daal di fexe investisseurs yi daal di ñëw investir ci réewu Sénégal massivement. ci biir ndaje loolee premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di song waa FMI yi nga xam ne actuellement ñoo war a daal di lebal réewu Sénégal xaalis te ba tey ñuy layam-layami si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ne lu mu bëgg Sénégalais yi daal di koy comprendre moom mooy que ne lu wax ji bëri waa FMI lu ñu war a lebal ci réewu Sénégal boo ko xaymaa ci xaalis toll ci lenn lu dul 1,8 milliard de dollars. nee nag li ni mel koppar la gu néew par rapport ak koppar gi nga xam ne moom moo war a daal di soxali réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne koppar gu ñu yaakaar ngir daal di soxali réewu Sénégal ne en réalité lu ci FMI war a daal di joxe ne lu néew a néew la ne koppar googee ñoom fu ñu ko daal di yaakaar du fenn fudut ci Sénégalais yi du fenn fudut effort bi nga xam ne kullu sénégalais war na koo daal di amal ngir réewu Sénégal daal di suqaliku ndax ne benn réew mosuñu faa gis akub solution miracle waaye ne waa ndawu réew ma ak gouvernement bi ñoom ñooy ànd liggéeyandoo xàccandoo dóorandoo bu ko defee ñu daal di développer seen réew ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom gouvernement bu bees bi du kuréel gii di FMI kese lañ daal di yaakaar ngir mu daal di génne réewu Sénégal ci guute gi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall jëloon daal di ko ci dugal ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi ndax ñooñee ñoo doon amal falsification de chiffre budgétaire ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.